maa ngi leen di nuyu di leen remercier ci seen présence di jël nuyu bi di ko teg ci loxo suñu tonton suñu mag suñu nijaay monsieur le ministre Babacar Gueye su ko tegee ci loxo président Bougane Gueye ñu teg ko ci loxo ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp di leeral ne ñun ñëw nañ fi assumer suñu position ndax la nga xam ne mooy xew Diamniadio ñun considéré wuñ ko comme dialogue monologue lañ ko considéré conclusion yoo koy jógee ça ne nous engage pas su fekkee ne ay décision dañ ko jógee nekk ay décision yoo xam ne assemblée la jëm suñu député yi nañ ko contre su fekkee ne ay référendum la dinañ ko voté contre su fekkee ay décision règlement xam ne règlement boo koy jël muy décret wala arrêté dinañ ko xeex dinañ ko Sénégal di d'accord aussi di wax ne alliance pour la république parti président Macky Sall ay mag nekk ci ay xale nekk ci ay ndaw nekk ci parti boobu d'accord ak dialogue bi boycotté na dialogue bi ñëwul ci dialogue bi ña fa dem seen bopp la ñu représenté mais représenté wuñu APR gis naa ñuy langaamu ci image yi de wane télé pour jéem a nas Sénégalais yi ne APR présent APR bu baax bi APR qui est debout APR bu dig bi APR bi ànd ak askan bi APR boobu àndul ak dialogue te du dialogué te ña dem foofu ñu leen di wax ne am nañu liberté dem mais bu ñu yóbbu pour APR ndax APR yónni mu leen ay ñu si bëri ay mag lañu nangul nañ leen seen pension de retraite politique bu leen neexee mu leen ko jëli foofu waaye l'APR du Macky Sall est debout elle est là avec la force bi nga xam ne moom mooy centraliser toute l'opposition aujourd'hui loolu bëggoon nañ ko préciser pour que mu leer li fi nekk nag liggéeyuñu amuñu xam-xam amuñu programme amuñu vision amuñu solution te incha allah dañu am résultat parce que xam nañ ne amuñu xam-xam te liggéey bi liggéey baax dialogue bi premier ministre moo ko wax ça doit être un dialogue économique ñoom dañoo tëlee ñun invité nañ leen ñu ñëw waxtaan ak ñoom ci wàllu économie ñu wan leen jàngal leen xamal leen li nga xam ne moom lañu war a liggéey Sénégal pour Sénégal jëm kanam li ci am solo dañu ko wax tey mooy aujourd'hui où on parle à l'heure où on parle lu ñu gis ci nguur gi mooy manque de transparence dans la gestion des finances publiques rapport d'exécution budgétaire bu dernier trimestre bu 2024 gisuñu ko 6 mois après fin exercice bi Sénégalais yi ñu koy réclamer mais lan moo tax ñu ko publier dafa am lu ci lëndamam déet waaye dama ne rapport premier trimestre 2025 boobu léegi publié wuñ ko ñàkk def lu leer mënul weesu loolu ñu ngi leen di réclamer ñun peuple Sénégal pour ñu publier des rapports et on les défie de publier des rapports parce que am na lu ñu bu foofu waaye nag bu ñu yem ci rapport boobu Sénégalais yi est-ce que xam ngeen ne le bulletin mensuel des statistiques de la dette publique maanaam kii boo xam ne chaque année dañ koy publier par trimestre ñoom depuis mois de juin publié wuñ ko publié wuñu dette bi ñuy leb nii nga xam ne chaque jour ñu leb est-ce que xam ngeen ne depuis mois de juin ñu ngi nëbb statistiques yi di ko nëbb Sénégalais yi te loolu jubali bees bu loolu ñu ngi réclamer à ce que ñu publier ko parce que dañoo bëgg lu leer jubal di commencer par publier des rapports ñun mosuñu tardé ci publier ay rapports loolu bëgg naa ko wax nit ñi xam ko démb nag dégg naa seen premier ministre bi mu ne waaw léegi ñoom am nañu ay xam-xam yu ñuy doxalee Sénégal sans le Fonds monétaire international loolu su ko waxee nekkul lu am maa ngi leen di défier seen budget bii nga xam ne moom la ñu génn muy 2024 l'extérieur jox na leen 1178 milliards da taxaw ne waaw non ñun léegi lu ñuy doxalee Sénégal boobu léegi suñu alalu bopp la suñu xam-xamu bopp la loolu amul te maa ngi leen di défier su fekkee li ma wax amul rek mais c'est une division de force nouvelle ils n'ont qu'à nous appeler c'est faux ils continuent à vivre de la perfusion de l'extérieur dans le budget 2024 1178 milliards ñoo jógee extérieur ñëw fii Sénégal te loolu ñu bëgg ñu wax ci rapport d'exécution bi luñ ko doxalee Sénégalais dañ ko xam et je les défie 1178 milliards jógee na extérieur dugg Sénégal fii tey ñu naan mooy FMI FMI musul jàpp Sénégal sous perfusion ñoom ñoo xamul maa ngi leen di yëgal di leen xamal ne président Macky Sall xanaa bu Covid bi ñëwee la dugal ci programme boo xam ne programme avec décaissement la mais daanaka de 2012 à 2019 programme bi nga xam ne Sénégal moom la amoon mooy programme ISPE instrument de soutien à la politique économique c'est un programme sans décaissement jamais ni musuñu ko jox waaye ñoom su fekkee dañoo gis ne mën nañu dem sans FMI mais ils n'ont qu'à demander au FMI mu andi programme bu bees programme boo xam ne amul décaissement loolu ñu leen koy wax ñàkk xam-xam beesul loolu beneen bi dinaa leen wax mbiru dette bi seen programme ci endettement baaxul chaque jour ngeen dégg leen weer bu jot bi dem ci marché bi parce que démb la ngeen leen fi dégg ñu wax lem nañu 150 milliards ñu ne Sénégalais yi ko cotisé ban Sénégalais boo cotisé est-ce que yéen fii
gis ngeen kenn ku xam koo xam ne cotisé na ci xaalis boobu wax leen rek su amee kenn cotisé wul waaye lu gën a garaaw nag mooy barki démb nag dañoo andi 193 milliards yu bees 193 milliards ci 7,7%. waaye bii lan moo tax communiqué wuñ ci ba la passé dañoo waxoon ne ay Sénégalais ñoo cotisé waaye ren est-ce que xam ngeen bii ñoo cotisé dama ne suñu demee ba Sénégal Côte d'Ivoire di ko lebal 60% de ce montant exactement 1118 milliards sur les 196 milliards je l'ai défié je le dis publiquement 118 milliards des 196 milliards là ont été prêtés par des Ivoiriens Sénégal loolu gàcce la suñu demee ba Côte d'Ivoire di ñu lebal xaalis voilà le régime de Ousmane Sonko un régime qui est sous perfusion de la Côte d'Ivoire à travers la dernière tête de 196 milliards yi nga xam ne loolu dañu ko war a xam Sénégalais xam ko c'est ça la vérité loolu moo nekk dëgg Sénégalais ko xam ak Mali pour 2 milliards Mali bii sax ndeysaan joxe nañ léegi ñaata Sénégalais ñoo joxe Sénégalais yi mënuñu joxe parce que dañoo sonn dañoo xiif dañoo mar dëgg bi doxul ñu joxe loolu moo nekk la vérité ils n'ont pas de dire et je l'ai dit de le dire si je dis là ce que je dis là n'est pas vrai loolu c'est la réalité c'est la vérité voilà le Sénégal de Pastef voilà le Sénégal de ce duo bi nga xam ne doxalul Sénégal gënoon ni Sénégal xiif na Sénégal mar balaa maa dee ñu naan waaw on a fait des économies sur les dépenses de fonctionnement mais da nga def économie su fekkee da nga war a fay bourse de sécurité familiale yi nga xam ne amee nga leen presque 100 milliards fayoo leen ko mais loolu soo ko dugaloon sa budget mais tu vas dépasser plafond bi nga xam ne moom la ñu amoon ren mais soo ñëwee taxaw war a fayoo sakkanal xaalis bi jalgati toroxal askan wi war leen fay seen bourse de sécurité familiale fayoo leen ko amee leen 100 milliards wala ba dëgg naa waaw non man sax j'ai fait une économie de 78 milliards par rapport à l'année dernière à la même période on avait payé les bourses de sécurité familiale ils n'ont qu'à les payer s'ils le payent automatiquement le montant là bu ñuy wax naan moom la ñu am nañ koy dépassé loolu il faut que Sénégalais yi xam ko bu may terminer nag mooy scandale bu mujj bi nga xam ne moo am muy scandale bi am assemblée nationale bu jël ay député di leen jox ay bu leen kenn gëmloo yéen Sénégalais yi que ne dañoo sakkanal xaalis Sénégal que député yi non bu leen ko gëm le président Macky Sall avait une vision claire sur comment rationaliser les ressources de l'État ñun nekk nañu ministre bu duñ fa jógee musuñu am damay wax bu leer musuñu am oto yu bees daanaka ñun musuñu loger ci ay kër suñuy ndox ak suñuy courant dañ ko doon fay balaa maa di naan mooy gouvernement bi amul kenn ku ñu loger loolu président Macky Sall moo fi andi yàgg na man j'ai été ministre et je n'ai jamais logé dans une maison de fonction j'ai toujours payé le carburant j'ai toujours payé ndox j'ai toujours payé courant loolu moo nekk la vérité bu ñu gëm loolu loolu amul fi loolu moo fi am yàgg na fi am te loolu président Macky Sall moo ko def donc tey suñu jëlee ay nit di leen dugal ci ay këru état ñoom ñoo ko commencé loolu jeexoon na fi bu yàgg et loolu c'est la vision du président Macky Sall et une vision claire te noonu la defoon aussi ci oto yi foofu laay terminer oto yi lu tax président Macky Sall jëloon 700 000 francs ne da koy def indemnité au lieu muy jël oto di ko jox ku nekk parce que il avait une vision claire parce que nit soo ko joxee oto da ngay entretenir oto bi ils n'ont qu'à le dire parce que le vrai montant des factures monsieur le ministre honorable le vrai montant de ce scandale là qui se prépare à l'Assemblée nationale pour ñu xam ko su ñu nee 8 milliards la oto yi di jar nañ ñu wax aussi ñaata la entretien oto yi di jar pendant 5 ans nañu wax aussi ñaata la carburant bu ñu jox député yi di jar pendant 5 ans soo ko cumulé nga soo ko comparé ak 700 000 francs yi nga xam ne président Macky Sall moom la doon jox askan bi voilà les vrais montants il faut faire les calculs pour voir que ñun on était prêts pour faire la rationalisation ñoom bambula yàq gabegie incompétence lañ fi nekkee loolu faut que les Sénégalais le sachent donc ñun après on reste debout on assume ce que nous avons fait dans ce pays nous n'avons pas honte de dire que nous sommes avec le président Macky Sall parce que lépp lu baax ci Sénégal président Macky Sall moo ko def ba tey jii fii ñuy dialogué tey jii président Macky Sall moo ko def bi président Macky Sall dafa war a lële tey ñu ngi wër ay Pita Place ay Sorano ay yeneen naan foofu la ñuy dialogué tey su fekkee dañoo dem di dialogué fële c'est grâce aux actions du président Macky Sall donc on est digne pour le dire beneen bi nag foofu laay terminer Sénégalais yi nee nañ ñun suñu régime dafa bëri ay sàcc suñu régime dafa bëri ay yoon yàq réew mi suñu régime mais dama ne suñu régime du ñàkk am na si ndax yàlla rek moo xam ku def xaw ma ku def mais la meilleure manière de savoir ceux qui éventuellement ont volé et ceux qui assument le fait qu'ils n'ont pas volé c'est de voir les poursuites aujourd'hui ñun dañuy jàpp ne képp ku ñemewul taxaw képp ku ñemewul jàkkaarloo ak Pastef képp ku ñemewul jël micro wax xalaatam am na looy reproché sa bopp te ñun ñi nga xam ne on se reproche on est là derrière ma position et en assume notre position et on se retrouve donc ñi nga xam ne ñoo leen pële dama naan mbaa du ñema jëm
vous n'avez qu'à nous dire lan ngeen defoon yéen ndax képp koo xam ne il n'a rien à se reprocher, il n'a rien à voir avec ces gars-là, il n'a rien à voir avec Pastef, il n'a rien à voir avec ce nouveau gouvernement. loolu bëgg nañ ko wax pour mu clair. ñu ngi def nag une pensée à tous les détenus politiques pour ngeen leen sànq jaay doole nappaate bëgg xuxalaate ak xoxalaate moo leen teg foofu ñu ngi am suñu soutien ñu ngi leen di nuyu nag di leen gërëm di leen sant voilà le message, je vous remercie, merci beaucoup. Merci beaucoup, monsieur le ministre.